أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat nuyoo bu tedd bu sell di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañu tuddee jàng du wees ñu doon ci indi ndénkaane yoo xam ne Cheikh Ahmadul Khadim moo ko indi woon di ko dénk ndaw ñi ñu leeraloon ci keroog fi sëriñ bi nim ñu soññee woon ci xam-xam ak li tax ku nekk war koo sàkku. ma leeraloon na fardu haynin mooy loo xam ne kenn ku nekk danga ko war a xam nga xam ne kenn waru ko mën a defal kenn. képp koo xam ne nag mu kàllaf nga di ab jullit te xamoo safara tey jëm na la wóor ne bàkkaar bu rëy a rëy la kon nit ñi nag war nañoo góorgóorlu ci xam seen diine ci jàng ko te xam ne adduna jii ñu topp day indiwu leen fi. wabtaxi fii ma aateeka llaahu daara laaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya dëgg la waaye nag fii ma aateeka llaahu daara laaxirata suñ borom loolu la njëkk a wax nit da ngaa war a fàggul sa àllaaxira adduna jii nag ci nga mën a jaar ba fàggul àllaaxira kon waxuñu la nga bàyyi adduna. waaye nag adduna waroo koo def ab dëkkuwaay wala kër goo xam ne moom rek la tax a jóg waaye liñ la fi may ci ay moyens yëpp da nga koo war a utiliser ngir mën a jëm ci yàlla suñu borom kon looloo waral nit ki war a sàkku xam-xam. nit ki nag du caagi na sàkku xam-xam mooy dem de jël sa téere dem ci majaalise ñu jàngal la waaye internet bi borom xam-xam yi fi nekk di jàngale diine bari nañ lool képp koo ci bëgg a xam sa diine loo bind ci sa diine bëgg koo laaj boo demee ci internet bi fekk ko kon nit war naa topp am njàngam. donte benn bis Sëñ Tuubaa nee na bul bàyyi am njàng donte benn bis sax bis bu set da nga jël benn leçon. kan keroog ci foofu lañ tolloon sëñ bi teg ca na fastaxilu bil xifdi wa tilaawa na ngeen soxla woo mokkal alquran te di ko jàng. damay wax na jamono jii nag alquran moom ci daaray alquran yi xeex nañ leen nu nekk ci côté bu nekk ngir bëgg leen a fay waaye dañoo fàtte ne suñ borom dafa wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizuuna suñ borom moo wàcce alquran te moo koy wattul boppam. léegi nag jamono bi ndaw ñi jàngatuñu alquran da nga gis koo xam ne ci njàng la toll ñu dem di ko yóbbu di ko liggéeyloo wala maanaam muy dem di liggéey loo xam ne wóor na ne kii ci njàng la toll. wala tey jii am na ci ñoo xam ne sax ñoo ngay góorgóorlu di jàng waaye ñi ciy jàng ba njàng ma àgg ñu mokkal alquran jamono ji ñi ciy jàng ñiy jàng ñëpp bëreetul te ci biir ñiy jàng ba mokkal bëriwul. te alxuraan xam ngeen ne lu màgg la lu tedd la lu sell loo xam ne aw melo la wu bokk ci suñu borom alxuraan aw melo la wu bokk ci suñu borom tabaaraka wa taala du mbindeef képp ku ko suñu borom taw fii xele defal na la lu rëy a rëy. Sëñ Tuubaa nee na kon na ngeen yittewoo jàng alxuraan te di ko mokkal kon képp ko am sa doom na nga ko yóbbu ci daara mu dem jàngi alxuraan. mu teg ci ne na ngeen koy jàng wa tilaawa mooy bul yaakaar ne boo mokkalee alxuraan ba ñibbi rek léegi da nga naan man jaar naa ci daara mokkal na alxuraan kan léegi lu may jàngati. alxuraan da nga ko war di jàng bés bu set loo ko mokkal di ko nafar moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax ni kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilawatan li xayri dhikrin qad xusin képp koo xam ne dangaa wéeru ci man yaakaar ma digal naa la nga saxal fal yudim la wax nga saxal jàng alxuraan boo ko mënee ngay jàng li ñuy wax subuh mooy juróom-ñaari fan yu nekk nga wàcc kamil boo ko mënul ngay jàng juróomi isib bés bu set boo ko mënul ngay jàng ñetti isib ndax wax na ci Masaalikul Jinaan ne adim tilawatan lidal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi saxalal jàng alxuraan ak donte ñetti isib li bés bu set boo ko mënul nga def la nga man waaye dañuy wax ne xëy ab bés ba mu jeex te ubbiwoo ci ab kaamil sax ak donte da nga koy ubbi yër ko ubaat nga ñàkk koo def loolu luñ sib la kon jullit ñi nañ delluwaat ci alxuraan ci mokkal ko ak di ko jàng ak di ko nafar ndax buñ demee ba bàyyi koo jàng de suñ borom dana indi ay musiba ak i balaa ci réew mi. suñ bi teg ca na wattani bu majaalisa shaqaawa na ngeen wattandi ko jotaay yi nga xam ne day jural nit ki ak texee di jotaay yi texee day nag mooy jotaay boo xam ne benn dañ fay fen wala ñu fay jëw wala ñu fay rambaaj wala ñu fay yàq dërub kilifa wala dërub nit ak di fa xeeb nit wala lu mel ne di dem ci stade yi moo xam ngay seetaani loo xam ne wóor na ne lii amulu la benn njëriñ ci sa dund wala ngay dem ci boîte de nuit wala ngay dem ci baar yi. ab jullit dafa war a xool temps bi ci lan la koy sànq ci lu baax waaye bépp jotaay boo xam ne bu fa nekkee wóor na ko ne lii moom lenn lu ko ci dolli ci mbirum àllaaxiraam wala mbirum addinaam amu ci jotaay boobu ab jullit war na koy daw war na koy wattandiku. bañ a topp garam place yi nga xam ne ña fay toog amuñu lenn loo xam ne moom la ñuy def ci seen adduna lu dul ko romb ñu wax ci yow lu ñaaw képp ko xamul lu bon bu ñëwee wax ko fa
loolu képp koy ab jullit war nga ko wattandiku te di ko wattandikuloo képp koo xam ne jege na la. sëñ bi teg ca na fa kullu man ba wala zimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida na ngeen taxoo koo xam ne du denc di jaamu yàlla tey wommate jëme ci ak njub. loolu nag lu mat a bàyyi xel la, koo xam ne du denc di jaamu yàlla. nit mën nga koo topp mu doon nit ku baax lool, yàlla dogal adduna dem ba mu yàgg adduna wuy si ko, moo xam mbooloo mu bari wala barke wala alal ju bari, nam daan doxe ci yàlla ba taxoon nga naw ko mu mujj sensé ko di doxe neneen. te bu boobaa bu dee yow yeewoo dana la yóbbaale ci réer gëm nekk. moo tax alquran ne istabarra alladina tubihu min alladina tabahu wa ra'aw al-azaba wa taqattahat bihim al-asbab wa qala alladina tabahu law anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. kon loolu la ko waral mooy ñi nga xam ne dañ leen a toppoon fii te jaaruñu woon ca yoon wa. kon sëriñ bi nee na ngeen taxoo koo xam ne du denc di jaamu yàlla tey wommate jëme ci njub. nit mën naa baax lool di jaamu yàlla waaye du wommate jëme ci njub. kon da ngay xool koo xam ne doy na li ci sa diine, koo xam ne jaamukatub yàlla la, ku maandu la, ku baax la, koo xam ne yàlla rekk ko ñoro, nga ñëw topp ko di ko roy ngir mu mën laa teg ci yoon wam tege ba yóbbu la fa nga jëm. kon loolu la ñu sëñ bi digal. waaye bul topp nit ngir alal ju bari, bu ko topp ngir mbooloo, bu ko topp ngir dafa siiw, waaye topp ko rek ngir gis na nit ku baax la, koo xam ne dafa teg aw yoonam aw tànkam ci yoonu siraatal mustaqim, nga daal di cay ànd ak moom. sëñ bi teg ci ne fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda staraha waqtal kibari. képp koo xam ne gaawantu na ci ndawam jëm ci ak njub dana nopp ci waxtu magam. loolu mooy nekk ndaw teewuta jaamu yàlla. da ngay gis ñoo xam ne boo nee leen jaamu yàlla ñu naan man ndaw laa demaguma fenn, damay bàyyi ba nekk mag. kan moo la wax ne la yow suñu borom dana la fi bàyyi ba nga nekk mag? te nit lépp loo xam ne tàmmoo ko ci sa ndaw ci lu baax, boo demee ba nekk mag tamit bëgg koo tàmm du mën a nekk. kon boo nekkee ndaw ci ngay tàmm julli juróom, fonk waxtu, tàmmal saw làmmiñ wax ju baax, doo sàcc alali jàmbur, doo jëw, doo yàqub der, doo tudd kenn teg ca lu ñaaw. ni nga xamee ne bëggoo kenn koo xam ne dana wax ci yow lu ñaaw wala ci sa waajur wala ci say mbokk, noonu la nit tamit war a def ba du jël aw làmmiñam di ci tudd lu ñaaw jëmale ko ci keneen ku bokkul ak moom. tàmm lu baax ci sa ndaw, loolu may waral boo demee ba nekk mag nag jaamu yàlla gi day yomb ci yow. waaye boo bàyyee ba nekk mag nag bëgg a commencé di jaamu yàlla, loolu day metti lool. moo tax kon nañ gën a góorgóorluwaat jëm ci ak njub. am na ci ñoo xam ne nag boo dee nekk nga ndaw jëm ci lu baax di góorgóorlu dañ lay doyadal, di la xem, maanaam di naan dafa doojak, dafa bëgg àdduna wala dafa day dëddu. loolu yàgg na fi. am na ñoo xam ne kun gis nga jëm ci yàlla, ñoo xam ne yow mii boo teggiwul sa tànk da nga leen raw. nuñ la mën a fexee ba xañama la nga nekk danañ ko nekk ngir bëgg nga am complexe. arayta llazi yanhi abdan isa sallee. loolu yàgg na fi. kon jëm ci ak njub bala ngaa nekk mag. mu teg ci ne wa man tadaaraka alladi qad faata min allaha wa xamara al awqaata bi tawbati nasuhi wal iqbali ila ilahi faasa bil kamali. képp koo xam ne nag dangaa amoon ay rëcc-rëcc ci sa adduna ci xeeti mooy yàlla, wala nga sàggane woon sa ndaw, nga dabaatal ko tuub gu sell jéggulu yàlla suñ borom dana la jéggal te texe nga texe gi gën a mat. mu teg ci ne nag haakum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa oxra maha qawmin aflahu. mu ne nag lii mooy labiri goo xam ne dénk naa leen ko mu ne Sëñ Tuubaa yéen ndaw ñi. képp koo xam ne day labiri gii mën a labiri dégg nga ko te jëfe ko, da nga bokk ci ña nga xam ne dañuy taxe ëllëg yomal xiyam. kon loolu mooy labiri ndénkaane yoo xam ne Cheikh Ahmadul Khadim indi na ko ci tasawudu sixaar dénk ko ndaw ñi ñu dellu si waat seen xel te xam ne adduna ji ñu topp mooy alali adduna ji amul solo. alali adduna bu la taxee fàtte li la fi indi woon dana waral gàcc ak ëllëg. kon na ndaw ñi delloo si waat seen xel xam na dara ñàkkuñ ko. li gën a ëpp priorité daal fi jamono ji toll mooy ndaw ñi moom dañoo war a dem jàngi. waaye nag rawatina ñu dem jàngi seen xam-xamu diine. ndax fan yi gis naa fi benn vidéo boo xam ne ay magi jëmm yu sax bi jaaw ñu di leen laaj sunnay julli sax xamuñ ko. kon ngay wóor na kon diine wala maanaam jullit ñi dellu nañ gannaaw lool ci diine, rawatina nag lu aju ci seen wàllu xam-xam, rawatina nag fardu hayni gi nga xam ne kenn waru koo mën a defal kenn. kon loolu mooy labiré boo xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko di ko labiré ndaw ñi. ñun tamit ñu ñëw jotliwaat leen ko ngir bëgg ñëpp ñu àndandoo jàng ko. kon ñoo ngi leen di jéggulu. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Oh